jàmm. Moustapha Diop bu Walf daal dinay àddu nag jëmale ko si ki nga xam ne moo di Amadou Ba ak ñi nga xam ne nag ñoo di opposant yi ñi nga xam ne nag taxawee nañ ko jamono ji état bi nag wala gouvernement bi di leen teg ay coono yoo xam ne mënoon naa ñàkk muy wax ne nag loolu du dëgg du yoon ndax dañoo war a yemale candidat yi nga xam ne nag ñëpp ñoo war a dem si les élections ndax ki nga xam ne moo di Amadou Ba kenn andilu ko benn tolof dañ koo bàyyi muy def ay tournée mu ko neexee ñi nga xam ne nag noonu lañ ko bàyyi muy def ay tournée noonu lañ war a bàyyee yeneen candidat yi ku si mel ni kii di Bougane Gueye Dany ak ñeneen ñëpp ñu daal di def seeni tournée nu mu leen neexee bu fekkee dañoo bëgg ne si réewum yoon lañu nekk waaye moom Moustapha Diop ma ngay wax que ne nag lii sax moom bu amul woon dina ko bett te nag ma ngay wax que ne nag opposant yi lu leen daal rek ñoo ko teg seen bopp ñoom candidat yi ndax kat nag lii yàgg na am ndax daloon na fi kii di Ousmane Sonko ba muy def ay nemmeeku tuuram ñu koy gàllankooru ko te yëpp waaye gisoo benn candidat boo xam ne daal yeyoon na si yàb bi ñoo xam ne fare woon nañ ci opposant bi kon nag lii nag bu leen dalee ñoom it nañ ko wéetoo rek xam ne yàgg naa am te kenn kaasu woon ko kon bu leen dalee ñoom it nañ xam ne mbir mi nekk noonu nekk kàddu yi ki nga xam ne moo di Moustapha Diop di wax ne réew mi jamono ji daal ni muy doxee nekkul dëgg nekkul yoon mooy leen di abonné di like vidéo yi yeneen information